الحمد لله حق من كونه ليابي على الكتاب المثابي مع جميع ñu fasal ci suñu bopp fasal ci suñu njaboot fasal ci suñuy maam ak suñuy maamaat ndax liggéeyal sëriñ bi àttan na lépp te jumaa ji loo ko yen mu yóbbu kon nag soxna si nee na xolam sedd na bu baax nee na daal bu ngeen gisee bépp liggéey bu ko sëriñ bi jox mu am fitu woote ko dara mayu ko lu may xam ne taalibe yi ndigal Sëriñ Tuubaa rek la ñuy dégg te fu ñu déggee ndigal Sëriñ Tuubaa dem feeg jëfuñ ko duñu ànd ak seen sago kon nag nee na liggéey bii nañ ko gën a fonk te xam ne benn liggéey bu ko gën a rëy ci kaw suuf am ndax jumaa ji kat am nañu am ay milliards te mënuñ ci def dara am nañu bari doole lool am kattan te mënuñ ci def dara kon nag ku yàlla tawféexal ba nga mën cee liggéey war ngaa sant sa borom ndax Sëñ Fallu dane woon ñii liggéey bi ak ñi leen di dimbule ñoom ñëpp yàlla may na leen texi àddina ak àllaaxira te ku ne xam na ne Sëriñ Fallu mooy borom na am mu am su nee na am mu am bu nee du am du am ku ne xam ne tam liggéey bi ni mu ñore woon Sëñ Tuubaa ndax daa waxoon Sëñ Ndumbe ne ko Ahmadu Ndumbe tabax gii ma leen di sant su àdduna di son ñetti fan balaa yàlla tukkal àddina faaw mu taxawal ko loolu Sëñ Ndumbe la ko waxoon booba Daaru Xudóos la Sëñ Ndumbe dem Sëñ Tuubaa jox ko ab xaalis bu toll ci juróom-benn téeméeri nguur ne ko demal wàcci ko wacc xaalis nag mais nam Sëñ Tuubaa ko daan def Sëñ Mandumbe jóge Daaru Salaam jaar Daaru Xudóos ñëw fii fi jumaa ji suul ko booba pàkkam neen la bam delloo Daaru Xudóos wax ko Sëñ Tuubaa dane ko Ahmadu Ndumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko suuf soosee xaalis ba nga ko suul jooy yi muy jooy maa ngi koy dégg demal nga sulli ko wàcc ko ginnaaw yoonu Jolof Sëñ Mandumbe ñëw sulli ko yóbbu ko ginnaaw yoonu Jolof bam ko suulee ba ñëw del si Sëñ Tuubaa Daaru Xudóos sëñ bi dana ko Ahmadu Ndumbe xanaa xamoo ne tabax bi mi ci kaw suuf fii lay taxaw te asamaan li muy yaatu yaatu benn buntu la te boo fii la tiim daan ne ko Ahmadu Ndumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko la ngeen di dégg Ndar ak Ndakaaru te mosu leen koo gis bu dee lu ñuy xool mu rafet mosu leen koo ñam bu dee lu ñuy lekk mu neex da ngeen ko mas a romb ci kipaaru jumaa ji bu ngeen ko suul loolu la sëriñ bi wax yow Sëñ Ndumbe kon nag mag ñi ko daan defar am na ci ñoo xam ne amuñu lu lekk tey jii bi xëyee ba léegi xiiwal yaa ngi jalaañoo café gi ñëw na glace gi ñëw na ndox mu sedd bi ñëw na togg nañ añ yi kon lañ doon dégg ak di ko bëgg a gis mënuñ koo gis wala jumaa ji suñu xol sedd ndax lu ko rafet lu ko gën a rafet doo ko gis feneen waaye lañ la mag ña bëggoon a mos te mosuñ koo mos soo ñëwee ci jumaa ji ñu tegal la ko gën a soxlawuma ko ndax bàyyi naa ko sama kër loolu nag liggéey Sëriñ Tuubaa sëriñ li may jeexale nag sëriñ bi lii wane ne tam jumaa ji doo nga ko ñoroon moo ko sawoon dane woon su ma taxawalee sama jumaa ji ca Touba sama doom yi dëkk wër ma taalibe yu mag yi dëkk wër leen ba fa dëkk ba yem su ak daay doon tàkk ba si jumaa ji ña dox sama digganteeg daay koy tàkk ba du ma doon tàkk ba si jumaa ji noonu laa joxe seen digganteeg sawar ëllëg yomal xiyaam loolu yi Sëriñ Tuubaa ko waxoon soxna sii ko woote nam maamam Sëñ Masamba lu mu dajut si jumaa ji amul te daan togg ay booli di togg ay mbana di ko yekk di ko indi di ko séddale mag yi bakkanam tam da koo tay la jaay ko ngir Seex Mustafaa àggali jumaa ji waxoon naa ko fi aju bi weesu booba daa gis dem ak Sëñ Moodu Mustafaa mu ne Sëñ Moodu Mustafaa de wërta dem ndax mooy àggali liggéey Sëñ Tuubaa bi man mii naa dem te bàyyi la ci Sëñ Moodu Mustafaa ndax moom Sëñ Tuubaa ñoo bokk Sëñ Moodu Anta Sali ba mu wàccee ab liggéey Sëñ Moodu Mustafaa seere ko fii la ko seere ci kaw jumaa ji booba ñu ngi sëkk ñu teg Sëñ Masamba mu jullee ko waaye bañu laata jullee ba mbooloo ma taxaw sàppe yi dane may leen ma seere saa Baye Masamba ñëpp ne teg Sëñ Moodu Mustafaa joxoñ ko ne Baye Masamba day musuma ne nii la mu ne du na lu ma mas a wax rek def na ko tey nag jébbal naa ko Sëñ Tuubaa kon moom mii sañ naa woote liggéey bii sañ na koo taxaw sañ na fee nekk ba am fi mandarga jumaa ji nag am fi mandarga yombul te sooroor bii soorooru ahlu café lañ koy wooyee la ko waral mooy bañ ko fondation ba ni mu àggee ñu koy nettoyé loxoom jugu ci ñi fiy liggéey itam dañ leen di dimbale ci lu ñu lekk
ak lu ñu naan te loola waru ko ndax ku ne xam ne ab sànce kuñ ko jox la fa war yaa ko war a def dañ laa fay ba noppi waaye lii day liggéey Serigne Touba moo tax muy tàngal kafe di fi indi di toggi laax di fi indi di beñe di fi indi ay añ di fi indi ay ndog ba sooroor bi ñoom ñii kere ba mu paree ñoo ne sooroor bi tudde nañ ko soorooru ahlu kafe kon loolu jëfam la kon nag mbooloo mi ko àndal mi ngi ñaan yàlla nii ñu sooroor bi tiimee su ëllëgee yowmal xiyaam yàlla nañ taxawee nii ci kanam Serigne Touba mu seede soxna si te mbooloo mu ne ci turu seen jëriñ lañ leen di woo yow mën na duhu ku la unaasin bi imaamihim yàlla du woo kenn par kenn su ëllëgee mbooloo mu ne ki leen jiite lay woo kooga ñëw mu àtti leen ci mbooloo kon nag bu nu yàlla àttee ci moom ak ñi mu àndal di ay sëti Serigne Touba soxna Ayda Mbacke mu Serigne Abdou Bara nga ne toog soxna Maam Jaara Mbacke ngi toog ak seen bokk baax yi àndal ci liggéey bi soxna May Bousso ñëwul waaye yónnee na kon xel war naa dal ndax jumaa ji Mbacke Bousso bee ko seet kon nag soxna si nee na sant na leen gërëm